kon les maires tous les maires yi nga xam ne jàpp nañu ni dañu war a ñëw ci liggéey bi ñu ngi leen di jaajëfal ne leen yegsi leen ci jàmm. les leaders politiques yi nga xam ne jàpp nañ ni dañu war a bàyyi wala dañu war a jóge feneen ñëw jàpp ci liggéey bi bu dee conditions yi ma wax daje na ñu ngi leen di wax bismillah. moo xam tudd na El Hadj Mamadou Diaw wala moo xam tudd na Abdourahmane Baldé wala mu tudd keneen ak keneen ci kaw anam yii ma wax ku ñëw am nga sa place ci liggéey bi. ma ne dama defal mention spéciale au maire malheureusement xaw ma leen ñoom ñëpp mënuma jaar seen tur mais on leur dit bienvenue. bu loolu weesoo mbokki Kolda dama leen wax ni campagne bi campagne thématique la parce que yéen population yi rawatina yéen jeunesse bi mais maa ngi fiy gis ay mag yoo xam ne ci heure bi sama yaram sax xaw na see daw góor gi maa ngi leen di nuyu waaye yéen a wax ni léegi da ngeen bëgg politique bu bees politique boo xam dañ koy teg ci xam-xam teg ko ci programme teg ko ci projet. njëkkuma fee ñëw de mais ñi fi jot a jaar est-ce que bu ñu ñëwee wax nañ leen programme est-ce que wax nañ leen projet ñëw nañu doxantu ci dëkk bi kenn topp leen ñu dem wër suñu arbre sacré bi gis nga arbre sacré bi xam ne kan mooy kan de kenn mënu koo nax ñu jaare noonu génn mais waxuñu leen lii la ñuy def ci agriculture. waxuñu nii la ñuy régler problème mu ndox mi waxuñu leen nii la ñuy def ci infrastructure politique boobu nag genre politique boobu la Sénégalais yi doyal sëkk ñun nag on vous a dit qu'on va vous amener une campagne thématique fii dañu nekk ci pôle sud ñetti région la région de Ziguinchor région de Sédhiou et région de Kolda li spécificité pôle sud mooy c'est une région naturelle noonu lañ ko tuddee depuis indépendance ba léegi li tax ñu ne ko région naturelle mooy seul pôle boo xam ne dafa am délimitation naturelle au nord di nga fa fekk le fleuve Gambie moo ko délimité pratiquement sur plus de 300 kilomètres. boo ñëwee nag au sud di nga fa fekk des frontières muy frontière u Guinée-Bissau ak frontière u Guinée-Conakry moo tax ñu ne c'est une région naturelle de Diogué à Gouloumbou wala de Gouloumbou à Diogué. pôle boobu mi ngi def à peu près 29 000 kilomètres carrés démb am na lu ma ci wax fële ci Ziguinchor mais ci 29 000 kilomètres carrés yooyu. La région de Kolda à elle seule fait pratiquement les 14 000 kilomètres carrés donc la moitié du pôle sud. kon c'est une région extrêmement importante ñu ne nag ñëpp xam nañ ni saa yu ñuy lim les régions en termes de taux de pauvreté Ziguinchor Sédhiou ak Kolda boo ci tegee. Kédougou ak Kaffrine toujours ñoom la ñuy njëkk a cité te pourtant le potentiel qu'il y a ici doo ko fekk feneen ak feneen li andi loolu mooy une disproportion wala une inéquité dans les politiques territoriales loolu la ñu bëgg a corriger niñ ko bëggee corriger ci pôle sud noonu lañ ko bëggee ci pôle nord-est noonu lañ ko bëggee ci pôle nord. noonu lañ ko bëggee ci pôle sud-est noonu lañ ko bëggee ci pôle centre yi parce que Sénégal la spécificité c'est que l'essentiel de l'économie sénégalaise est concentré à Dakar qui ne représente même pas 0,05% du territoire national. développement nag su équilibré wul du développement moo tax on est sous-développé
tant que demuñu ba mun a compter 5 6 7 grands pôles avec des métropoles urbaines mënuñu ne ñu ngi ci yoonu développement. lan mooy suñu potentialité fii ci Kolda bu ci njëkk mooy agriculture. Kolda dans tout le sud moom moo ëpp terre agricole am na ko wax léegi Médina Yoro Foulah le plus vaste département du Sénégal mais complètement délaissé ba benn yoon bu baax bu fay dugg sax amul te moo neem la ñu mënoon def ci agriculture à Médina Yoro Foulah mënoo ko def feneen ci Sénégal. Donc l'agriculture mooy premier axe bi nga xam ne axe bu am solo la. L'arachide d'abord am na ku ko wax léegi Casamance dafa mës a nekk parmi les grands producteurs d'arachide mais bu njëkk ba c'était vers le sud à Ziguinchor mais ça s'est déplacé pour ñëw léegi dans la région de Kolda dans la région de Sédhiou ñoom ñoo ëpp production en matière arachidière moo tax déplacer Sonacos bi jaru ko li ñu war a wax mooy def fi beneen Sonacos bu bees tàq muy produire fii muy triturer fii di produire fii tous les produits et les dérivés de l'arachide parce que Sonacos ba les Ziguinchor vous avez vu que taxawoon na ay années ren quand on est arrivé on s'était donné comme pari que Sonacos dina ubbi ren te ubbi na mais Sonacos boobu am nañ fa un projet sax pour que mu migrer de plus en plus vers l'anacarde parce qu'on produit plus de 150 000 tonnes de noix d'acajou dans la région dañ koy exporter brut et vous savez que looy exporter brut tu n'as pas créé de valeur ajoutée tu n'as pas créé de richesse tu ne peux pas faire entrer des devises donc agriculture mooy premier élément bi mais yéen ñëpp vous serez d'accord avec moi que soo bëggee def agriculture il faut qu'on sauvegarde la spécificité de la région sud mooy c'est la seule région forestière du Sénégal mais xam ngeen li ngeen di gis fii ñuy dagg garab yi di ko rawale di yóbbu ay Gambie ay sièr yi nekk foofu depuis qu'on est là on a multiplié par 3 les efforts on a mobilisé l'armée à côté des eaux et forêts de la gendarmerie de la police pour que la Casamance reste la Casamance parce que la Casamance sans sa forêt n'est pas la Casamance. Deuxième bi nga xam ne ci filière yi war a entretenir ce pôle-là c'est l'élevage ndax fii samay goro pël ñoo fi bëri te ku wax pël wax élevage tey Casamance fii la ñu xamee élevage kon l'élevage est la seconde filière parce que dégg ngeen ñu ne la filière cuir peau et lait donc intensifier l'élevage jàppale béykat yi avec les croisements ñu am des variétés yoo xam ne tey li mu mën a produire ci meew ak ci yàpp plus la peau qu'on va transformer localement le ministre de l'artisanat est ici il est le ministre du tourisme et de l'artisanat balaa may ñëw sànq il m'a envoyé une note technique sur la place de l'artisanat dans la vision 2050 loolu boo ko defee di nga ci am loo dundee di nga ci am loo xam ne suñu artistes yi nga xam ne léegi présenté ñoo benn tableau dinañ ci mën a liggéey ça c'est extrêmement important ma dellu si ci bois bi mooy l'un des paradoxes mooy tey am nañu bois Casamance mais les menuisiers casamançais ne peuvent pas accéder à ce bois parce que bois bi ñuy dagg muy veine bi muy yeneen bois yi dañ koy génne réew mi ça on va corriger ça le plus rapidement possible ñetteelu filière bi mooy filière tourisme particulièrement li ñuy woowe le tourisme cinétique mooy fii ci Kolda ak Sédhiou bokk na ci zone yoo xam ne en Casamance mën nañ fi def la chasse mooy rëbb mais pour faire la chasse comme je l'ai dit gis ngeen tout est lié si on perd nos forêts on perd la possibilité de faire la chasse donc tourisme cinétique boobu su àndul nag ak ay infrastructure ndax ki jóge fële ne maa ngi dem def passer quelque temps une chasse encadrée avec des saisons yu ñuy ubbi ak ñuy tëj
mais bu ñëwee ba fii mënul am sax hôtel bu baax bu muy dal xam ngeen ni kooku du fi yàgg. Donc les infrastructures hôtelières ñun ñii tey on voulait passer la nuit à Kolda on est obligé d'aller passer la nuit à Tamba parce que nee nañ ñu beneen candidat boobu di doxantu yor xaalisam di doxantu nee nañu moom il a réservé tous les hôtels de Kolda. Ça veut dire que la capacité d'accueil de Kolda est très faible parce que tey ñun suñu délégation bi gën saa gudd peut-être c'est 100 personnes ou 150 personnes moom xawma délégation am ñaata la. Ça veut dire que tey 1000 personnes ça veut dire que tey 1000 personnes bu ñu ñëwandee Kolda amuñu possibilité am des réceptifs hôteliers yoo xam ne mun na leen accueillir pour une capitale régionale comme Kolda xam ngeen loolu c'est pas normal. Donc tourisme boobu tourisme cinétique mais on vous a parlé du tourisme religieux parce que dans la région de Kolda il y a des foyers religieux bëri na ay foyers religieux fu mel ni Madina Gounass nga xam ne boo génnee daaka bi sax ak yeneen activités yeneen communautés yi di organiser mais doon nay bërëb yoo xam ne sénégalais mun na toog damaa bëgg moom sama bopp am fu ma dem wël nëbatu tuuti. Si on faisait ça sénégalais toute la sous-région mun nañ jóge foofu di ñëw di def ci tourisme et ça va créer de l'économie parce que foofu nañu di ñëw ay restaurant nañ fa ubbi ay hôtel nañ fa ubbi yeneen ak yeneen dina fa ubbi loolu mooy vision 2050 bi kon tey jii au moment où je vous parle bu mu dellu see ci agriculture la vallée de l'Anambé ak tout son potentiel j'ai reçu en tant que premier ministre 2 grands entrepreneurs ñi ñoo présenté ma saa ñu yëgoo ñoom ñaar le même projet qu'ils veulent faire ici dans la région de Kolda c'est-à-dire la seconde compagnie sucrière du Sénégal te ñu ngi ko bëgg a def fii dans la vallée de l'Anambé loolu tam c'est un potentiel extraordinaire et important qu'il nous faut exploiter ma tontu tuuti rek balaa may gën a sori ci programme bi nos amis de Médina Yoro Foulah ñun bañuñu dem Médina Yoro Foulah mais il faut comprendre que campagne nationale dafa métti et démb on était ci beneen zone bi nga xam ne mooy pôle bi mais je ne suis pas allé à Bignona Ousmane Sonko buy campagne demul Bignona parce que Bignona c'est chez moi dewma Oussouye on n'a pas fait les autres départements parce que suñuy organiser rassemblement yu mel nii c'est pour que les autres départements se déplacent parce que ñun suñu defee 600 kilomètres pour venir ici mais que chaque département fasse au moins 100 kilomètres ou 50 kilomètres ou 70 kilomètres ñu ñëw daje fii def benn waxtaan bu ci temps bi xajoon nag vous-même vous reconnaissez le problème d'accès à Médina Yoro Foulah mais je prends la garantie ici que ce problème va être réglé le plus rapidement possible inchallah. La question balaa may ñëw dama laajan le ministre des infrastructures parce que la question du désenclavement de Médina Yoro Foulah est au cœur du programme de désenclavement bi nga xam ne validé nañ ko fii lañ ko fekkoon mais dafa taxawoon démb wax naa ci Sédhiou lu ko taxawaloon parce que dañuy dem fekk les populations rurales ils leur disent le président Bassirou Diomaye Faye et le gouvernement de Sonko duñu mus a yeggali les infrastructures yi ñu doon defar c'est pas vrai le problème qui se pose dañoo ñëw fekk un contrat boo xam ne dañ ko surfacturé avec des commissions de plus de 40 milliards yoo xam ne ci poosu nit ñi la dugg ñu ñëw fekk des projets qu'ils ont démarré à la va-vite parce que simplement ils voulaient faire un semblant de réalisation pour population et voter pour eux ils ont démarré sans faire les études d'impact environnemental te loolu Grande-Bretagne bi ñu signéel ñoom ñuy financer dañ ne woon mënuñu commencer liggéey bi tant que defuñu étude d'impact environnemental
est-ce que vous êtes d'accord ñun ñu bàyyi ay projets yoo xam ne surfacturé nañ ko à coût de plusieurs dizaines de milliards gars yi dem parce que tout simplement on est pressé. Est-ce que voulez-vous qu'on restaure la bonne gouvernance dans ce pays sàcc xaalis bi jeex fi détournement yi jeex fi randal bi jeex fi chaque centime des Sénégalais ñu delloo ko ci Sénégalais yi loolu rek moo waral li ngeen dégg nii. J'en profite pour prendre ici un engagement. L'aéroport de Kolda sera finalisé dans les meilleurs délais. Parce que mënuñu comprendre que une capitale comme Kolda mënul am un aéroport digne de ce nom. Jusqu'à présent waa Kolda yu ci bëri dañuy dem wàcc aéroport Ziguinchor après ils se tapent 184 kilomètres pour venir à Kolda. Est-ce que loolu yoon la? Donc ce problème sera réglé. Et Kolda mérite d'avoir son université. Loolu ci programme bi la bokk. On a parlé de l'eau. Le ministre de l'eau il est là, il est le ministre de l'hydraulique. Xam ngeen su ngeen déggee ñu naan projet de l'eau des autoroutes de l'eau muy benn ñu ne leen projet des grands transferts d'eau ñaar yooyu bokkuñu. Dama bëgg ñu comprendre bu baax suñuy programme. Les grands transferts d'eau pour mbay mi la particulièrement c'est des canaux à ciel ouvert les autoroutes de l'eau ci mbay mi lañ ci jublu principalement c'est des canaux à ciel ouvert ñu seet les grands points d'eau def des canaux yoo xam ne ñooy drainer ndox mi andi ko là où les gens en ont besoin avec des techniques d'irrigation pour ñu mun a béy noor ak nawet. Par contre les projets de grand transfert d'eau am na bu ci barki démb rek ministre Cheikh Tidiane Dièye lancé ñu commencé bu njëkk bi mooy le nord qui permet de desservir l'axe Touba Mbour Dakar parce que axe boobu boo ko dajalee rek c'est peut-être 30% ou 40% de la population du Sénégal mais am na yeneen wax naa leen démb bi ma demee dans le pôle centre ni que la ñuy def à partir du bassin captant de Malem Hodar pour régler tout le problème du Saloum noonu lañ ko fas yéene def fii ak le même bassin bi nga xam ne moo nekk Sédhiou et qui va permettre de régler définitivement la question de l'accès à l'eau. Mais bi ñu ñëwee on s'est rendu compte que la région de Kolda ci programme hydraulique bi ñu doon def dañ ko négligé woon région de Kolda ci hydraulique waaye région de Kolda ci programme d'électrification bi. Ce que le ministre a fait en dehors de loolu ma leen wax noonu par rapport à ce bassin on va lancer un programme de restauration de tous les forages yi nga xam ne c'est des forages qui sont devenus vétustes mais il y a un ambitieux programme de construction de nouveaux forages parce que ñun dans notre vision d'ici très peu warul am benn sénégalais boo xam ne da ngay am problème ndox boo naan parce que loolu ku ko mënul offrir la population boo ko ne naa la yóbbu développement warul a gëm. La question de l'électricité bi ñuy ñëw juste après Samine et avant Tanaf am na dëkk yu ma romb ñu taxaw baare yoon bi yor seeni sondel ne ma ñun courant la ñu bëgg courant 64 ans après il y a beaucoup. Quand on a fait l'évaluation il y a à peu près 8700 villages yoo xam ne ñun bi ñuy ñëw loolu moo newoon ci programme bi ñu ne ñooñu ñoo amagul courant sur à peu près 15 000 ou 16 000 villages au Sénégal 1960 ba léegi. Quand on est arrivé la première chose bi ñu def yéen jeunes yi ma bëgg ngeen tàccul ma seen DG Jean-Michel Sène parce que def na liggéey bu am solo ñaari contrat yi mu fi fekkoon ñaar yëpp daf ko renégocier muy AE Power bi comme deuxième contrat bi ñoom ñaar yëpp daf leen renégocier ce qui a permis pour ngeen xam gars yi ni ñu doon surfacturer les projets en renégociant rapidement il a pu ramener le nombre de villages qu'on doit électrifier de 8700 à 5553 c'est-à-dire gagner na plus de 2700
points d'électrification en renégociant des contrats mais 2700 yooyu ci poche kan la waroon dem ci poche ay ministre ci ay poche DG ci ay poche entrepreneur c'est comme ça qu'on pille le Sénégal moo tax suñu leen déggee ñuy lappi songu DG bi dem fay seen presse suba ak ngoon scandale à EPOER gis nga le scandale le vrai scandale mooy woon ñu bàyyi contrat yi continue noonu moo tax yi ñuy def nii je peux vous assurer que le programme ne s'est pas arrêté le DG était ici en Casamance il y a à peine 10 jours il est venu faire la prospection nous allons nous donner les moyens d'électrifier tous les villages du Sénégal à l'horizon 2029 kon lii yenn lu ma jukki ci programme pour le pôle sud mais pour faire ça xam ngeen dégg naa Amadou Ba nee nañu mi ngi dugg si ci dëkk bi moo réservé hôtel yëpp xam naa ni moom poosam diis na poos bi bu ñëwee Amadou Ba bu ñëwee xam ngeen lan laa bëgg ngeen laajal ma ko yéen waa Kolda pendant 12 ans moom 2013 dañ ko fal ministre des finances donc 12 ans yi Macky Sall def moom 11 ans yi nekk na fi ministre des finances nekk na fi premier ministre nekk na fi ministre des affaires étrangères laaj leen ko qu'est-ce qu'il a fait pour Kolda lan la fi def laaj leen ko lan la fi def lu mu deful pendant 12 ans yooyu foog ngeen ni tey muy daw di dàq poste député ku nekk ministre des finances nekk premier ministre defoo foog ngeen ni député moo tax muy def dama ne réew mi weesu na fu ñuy naxee nit ñi le 17 novembre ça doit être plus qu'un référendum le message que le peuple doit envoyer et particulièrement vous les jeunes et vous la population de Kolda mooy ngeen wax à tous ces politiciens d'une génération dépassée avec des pratiques révolues ngeen wax leen ni bëggatu leen ngeen gis ci chaîne politique bi bëggatu leen gis ñuy laaj la voix des Sénégalais parce qu'on leur a tous donné leur chance ils ont pillé le pays ils l'ont mis à genoux et ils n'ont rien réalisé loo xam ne mun nañ ne lii développement la foog ngeen ni ñun Maroc bii tey ñëw andi ay entreprise am ñu ñëw di jël suñuy marché est-ce que xam ngeen ni Maroc en 1960 ñun ñoo ko jiitu woon Tunisie ñun ñoo ko jiitu woon Corée du Sud jiituñu woon kon su gaa yi liggéeyoon du ñu toog fii di wax lu ñu deful ñoom en 64 ans ñëw ngeen dékk ñu réew mi 6 mois ñu commencé càmbar yàq gi ñu yàq réew mi ak présenter leen un programme boo xam ne bu ñu ko appliqué réew mi décollé ñu mel ni ñu jëfur nekk ci rajo ak télé yi suba ak ngoon fay seeni journaliste lu leen neex ñu wax le peuple est assez mature et le peuple sait que l'heure du changement a sonné et c'est un changement définitif moo tax li ñu bëgg dañu bëgg yéen waa Kolda au soir du 17 novembre fii à Kolda xeeb naa fi 75% ndax bu dee démb lañ fi doon am majorité après un long combat que vous avez mené ça n'a pas été facile moo tax bokk na ci wala leen recommander yéen les jeunes soyez patients dans la vie soyez combatifs mais soyez patients bu leen kenn dugal ci parax bi may njëkk a ñëw Kolda fii en 2017 ñaari pick-up wala ñett laa yoroon dugg ñaar ci dëkk bi ba génn kenn xamul ni un candidat dugg na à Kolda tey bu ñu annoncé ni maa ngi ñëw Kolda c'est un événement à Kolda ñaar moo ko andi la combativité mais dans la patience kon li tax ma ne nag on a fait un long chemin ba egsi fii on a pu gagner ci élection présidentielle bi vous avez pu gagner bu dee nag dañoo demaloon suñu bopp yàlla may leen ngeen gagner tey ñeneen ñëw yokku si àndaale li ñu àndaale kon dama ne
xeeb naa 75% ici. Je veux 90% à Kolda. Est-ce que vous êtes prêts à nous donner ça? kon maa ngi leen di gërëm di leen sant asalaamaaleykum.